أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ma jóg te xam leeti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul ma jóg te xam leeti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul Sëriñ Baraan Mam Xari Faal li njëkk a def góor yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir jofeel ab limu ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi góor mu jàppale def leen yu góor yu am ngërëm te am Rasuul Sëriñ Baraan Farma Kamar xaw tuut mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sakku ab soldaar ca moom Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool keroog Baraan daa tukki woon mbay faati alee fa ne woon rakkam jamu ko wuy ji loon tubaab ba naa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaay yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaay yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor mbër min fi soow te doo Omar xar la fi man moo rëy nga nii Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari Seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibal lu mënta jeel yéem naa Omar Jaara bu jóg na di wuji Seex Omar doomam je xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel mbokkam ya dab ko tàgge ko doom ja bëggoon mu wàññiku mu dal ñi dem leen denc ko jébbal ko rabbanal jalil sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem ku gantulit ma dem murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yëm naa ko lool duyal na maam jaaja ndabam ci leeri yàlla ki mayam barkeel na yit ko ti wayam mooy ko lool dee su ko suul njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xattaab kaman Badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam wa moo bari ngi nii njàmbaar ga tar na Cheikh Omar njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xattaab kaman Badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam nga moo bari ngëneel njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xattaab kaman Badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam nga moo bari ngëneel ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko njuram maam Kumba Lawbe Jóob bayam wa dootu fay moroy jofeel ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko njuram maam Kumba Lawbe Jóob bayam wa dootu fay moroy jofeel bay gumba ju
moo ko defar jàngal ko xam-xam bam ñaar jox Seexu Maalik mu defar jox ko mu jox Xaadim Rasuul sëriñ ba Usmaan sàmb mbër moo sant woon Cheikh Omar ju dem xomaag ziyaara mbër mu mag ma Xaadim Rasuul bam dellu see la naa ko tey am nga gërëm danaa la may aminte muy sa seere tey baayam ba mooy Xaadim Rasuul bam dellu see la naa ko tey am nga gërëm danaa la may aminte muy sa seere tey baayam ba mooy Xaadim Rasuul moom laa ko may seddi ko demal ca daam xutba ko keroog la Cheikh Bamba ne ko ndax man nga saay wax ci Rasuul